yàlla dama wërsëgal ma amoon teraanga joo xamante ne daanaka ginnaaw bi mbewte moo ma dugg ba tax ma laal koo xam ne waruma ko woon a laal ba sunu borom teeg ma nattu bi. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp ci King Taalib di wax ngeen wéy di partage vidéo yi te di ko sem tey abonné ci seen YouTube bi ñu ñëw andil leen histoire bi. man nag yàlla dafa daal di def man dama juddoo ci famille boo xamante ne famille bu ñàkk la. yàlla dogal aw ma woon dara waaye yàlla dogal may xuslu di góorgóorlu li nga xamante ne mooy sama kem kattan di def ndànk ba keroog nga xamante ne yàlla sunu borom day mi ngi may tàmbali di ma wërsëgal teraanga joo xamante ne ju baree bari la. ni may wéyee loolu sunu borom di yokk teraanga ji nga xam ne dama dem ba daanaka day mbewte dama dugg ndax alal ji ma gane si bari na lool ba tax na loolu tax na xàmmeetuma kenn koo xamante ne moo ma mag wala ku ma mag wala sama moroomu yaay wala sama moroomu baay xàmmeetuma ci kenn. képp ku ma gis rek damay jàpp ne man maa la féete kaw te man maa la war a defloo dama laa war a gëdd dama laa war a defloo lu ñàkk fayda ndax yàlla dénk na ma teraanga ju bari joo xamante ne dama dab ci sama ginnaaw ba tax na xaw ma nan laa koy maîtriser ba tax na jàpp naa ne noonu rek laa war a mën a dundee ngir li ma bëgg ci bànneex ak teraangay àdduna ma man koo daldi am. may wéy ci loolu daanaka jàmm naa sama mbokk yu bari tàmbali wut àndandoo yoo xamante ne yu bees lan daldi fàtte ñi nga xamante ne ñoom laa nekkaloon. xàmmewatuma ki nga xamante ne mooy kilifa ak kudul kilifa ndax alal ji dafa dem ba dafa mel ne dafa daldi mujj doon loo xamante ne dama daldi dofloo ndax nit ki loo xamante ne foogu ko woon séentuwu ko woon ci àddunaam su ko ganesee su xamul nu muy def rek wala koo xamante ne dana ko dimbali mën naa daldi dugg ci gaalu sànkute. benn bis yor naa li nga xam ne mooy sama oto di dawal ci kaw tali bi waaye bi may dawal ba mu yàgg maa ngi dem ba mu yàgg may séen benn waay ci kanam boo xamante ne mi ngi sol jenn tubéy ju gàtt daanaka bopp bi mi ngi sëq lool waaye tamit yére yi mi ngi doon loo xamante ne lu tilim la lool. bi nga xamante ne ñëw naa ba sama oto bi di ko bëgg a jege mi ngi dox ci wetu trottoir bi waaye nanguwuta wàcc tali bi waaye fi mu doon dox man mën naa koo daanaka bañ a laal. bi nga xamee ne ñëw naa ba jege ko waaye jubluwuma dara lu dul daanaka ak ndëngate ma daal di koy korne wàccul. bi ma ñëwee ba nga xamante ne ak ci naa ci moom ma daal di taxaw daal di koy bëmax mu daal di daanu. ma daal di taxaw mu daal di jóg daal di ñëw ba ci sama wet waaye taxaw waxul dara ma daal di koy tifli mu daal di may wax lii nga may def nag yaa ngi may tooñ de. ma daal di koy sànni samay loxo daal di dugg ci sama oto daal di dem. mu daal di may xamal ne ma mbaa xam nga ne day yàlla du far kuy tooñ mukk. bi mu waxee loolu ma daal di koy wax ju tegginuwul. bi ma demee nag ma daal di dem tuuti waaye bi ma demee daanaka yàggatul dara ma gis ne am na tawat joo xamante ne mi ngi ma daal di commencé dal. sama biir bi daanaka tàmbali di metti goo xam ne jéggi na dayoo ba tax na saa yoo xamante ne damay liggéey wala may def dara rek daanaka day metti woo xamante ne day tax daanaka duma mën a def. waaye nag tàmbali naa seetlu ne sama alal maa ngi koy tàmbali di ñàkk ndànk may wéy ci loolu waaye loolu it dakkul benn yoon. maa ngi gis ne mi ngi continuer maa ngi wéy di ñàkk sama alal waaye it sama tawat ji mi ngi metti lool di ma sonal ba tax na hôpital yóbbu naa ko fa waaye docteur yi gisuñu dara doonut loo xamante ne mën nañ ci dara. waaye bépp koo xamante ne xam naa ko rek muy sëriñ dem naa fa waaye ñoom it mënuñu ci dara.
ñu tegtal ma nitu yàlla ku baax ku ragal yàlla koo xamante ne nee nañ ma day ñaana laate teyit dimbali na ay doomi aadama yu bari. waaye ba ma fa demee nag ma dem fa daal di koy xamal sama tawat mu daal di ne ma jërul daanaka nga may wax dara, waaye it bi ma la xoolee rek man xam naa li la dal. lenn de laa lay wax, man de sa feebar bii doonut loo xamante ne mën naa ci dara. yow day dafa am bis am nit ku baax koo xamante ne gisoon nga ko xeeb ko lool nga doye dal ko. kookii day keroog ba nga ko defee li nga koy def boobee daanaka lii ci la dale, ndax yàlla dalaa daal di faru ca loolee. lenn dong laa xam ne soo ko defee sunu borom mën na laa dimbali, muy day nga dem fu mu mën a nekk nga dem jégguluwaat ko. soo ko defee day sunu borom mën na laa daal di teggil sa tawat ji nga xamante ne moom moo la daal di dal. bi loolu amee dama daal di dem te foofee nga xamante ne falaa ko defee woon, waaye day gisuma ko benn yoon. daanaka bis bu set danaa ñëw toog fa suba ba ngoon ngir di ko xaar ba xam danaa ko gisaat, waaye gisuma ko. sama tawat jee ngi metti, daanaka yoratuma dara, waaye dama ne naa fi dëkkee toog rek du ñàkk benn bis yàlla dogal mu daal di fi ñëwaat. waaye benn bis yàlla dogal mu daal di ko fay ma daal di ko fay gisaat, mu daal di fay ñëw. bi mu ñëwee ma daal di koy xamal daan ne ko maa fi jaaroon benn bis yor sama oto day defoon la nangam ak nangam, ma bëggoon nga jéggal ma, ndax ba ma ci jógee ba tey gis naa ne ci tolof tolof aku mettit rek ci laa daal di dëkk. te xam naa ne day boo ma jéggalut danaa doon koo xamante ne danaa ko torox àdduna te danaa ko torox àllaaxira. ma di la jéggalu bu baax. waaye day bis ba nga xamante ne jéggal na ma, daanaka ci laa xool sama tawat jooju noonu nga xam ne moo ma daloon dalatuma benn yoon, ci laa daal di am jàmm. waaye bi nga xamante ne continué naa nekk ci li nga xamante ne mooy sama liggéey, ma gis sunu borom mi ngi may tàmbali di ma wërsëgalaat ndànk-ndànk. kon nag yéen samay mbokki jullit ma di leen xamal ne ku ci nekk na bàyyi di gis doomu aadama di ko xeeb. rawatina ñu bari dañuy yor alal, waaye da ngay gis koo xamante ne ku ñàkk wala ku doyadi wala ku doy waar, koo xamante ne boo ko gisee ci melokaan da nga koy xeeb lool. mu ñëw ci sa kër wala mu am lum la soxlaal, wala sax mu romb la jotewu leen dara nga koy xool benn bët bi, wala nga koy jànni wala nga koy toroxal. fekk na sunu borom mën naa doon kum yabaloon ci yow muy xool ba xam nan ngay doxalee ak moom. man nga caa jaare lépp loo amoon wala lum mën a doon nga ñàkk ko. kon nañuy rafetal te bañ a xeeb kenn, muy góor muy jigéen muy mag di ndaw ak kum mën a doon, nañuy rafetal jëme ci moom, ndax sunu borom di ñu gën a tawféexal.